auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ñu ngi nuyu ñëpp te di ziar ñëpp di ndokkeel ñëpp te di jox ku ci ne wàccu waayam. kii di Cheikh Moussa jëmm la joo xam ne dafa ñëw jamono am lu ko tax a jóg amit kum doon am lu mu wane te kim doon li mu wane ba àddina sosoo ba ci bés yàlla tey jii kim doon daan na am lam wane it daan na fi ne ndax dafa ñëw am lu mu yeesal mooy islaam boo ko waxee nag ñu bëri dinañ ne islaam moom liñ ci yeesal ndax ñoom wala lu ëpp ci nit ñi luñ ci xam mel ne lu ràpp xam nga booy dégg yeesal rek mooy nañ raxas nañ defaraat te buñ seetloo li nga xam ne tey lu ëpp ci nit ñi moom lañ xam ci wàllu diina amut li ci ràpp ndax am day yokk sax ndax lu jëm ci julli tey la jàkka yi gën a fees jàkka yi tey lañ gën a bari ñuy julli tey lañ gën a mën a julli bu dee koor itam asaka noonu ba ci aji Màkka yi nag kon moom Cheikh Moussa bu ñëwee jamono ñu ne dafa yeesal si islaam waaye kon lan la ñëw yeesal muy loo xam ne damay wax ne dafa am cosaan ndax li mu wax ak li mu yëkkati moo mus a jóg li mu wax ak li mu yëkkati moo mus a jóg te mbir la yoo xam ne damay wax ne boo koy seet amul lu ko gën Cheikh Moussa dafa ñëw indi baatub laa ilaha illallah te mbooleem loo xam ne ñu ngi koy tudd di ko wax ci làmmeñ laa ilaha illallah moo ko gën moom laa ilaha illallah wuutu na mbooleem kàddu yi waaye moom de benn kàddu wuutu mu jóge ca dem ci li ñuy wax xam yàlla mooy maxrifatu billah mbooleem xam-xam bu mu mën a doon xam yàllaa ko gën mbooleem xam-xam bu waay di xam yàlla da ko gën wuutu na mbooleem xam-xam yi waaye benn ci xam-xam yi moom wuutuwu ko mu jóge ca dem ci tawxiid tawxiid mooy wéetal yàlla mbooleem jaamu yàlla gum mën a doon tawxiid moom wuutu na ko waaye amul jaamu yàlla moom bu wuutu tawxiid may wax ne kon ñett yooyu di laa ilaaha illallah di xam yàlla di tawxiid ku ko yëkkati kon woote yàlla rek nga yëkkati ndax diina islaam bu ñuy càmbar ay mbiram génnut ñett yooyu. Baol Médias nag maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ku fa lamb daj sa Serigne Touba ku ko fa romb